Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Wally Seck gannaaw bu ñu gisee mu génn di woy kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko mu choqué patriote yu bari ndax gis nañ Wally Seck jamono ji nga xamee ne nii ñu ngi nekkoon di métital kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi ñu leen di métital ñii ñu tëj leen prison ñii ñu rey leen ñu nekk ay difficultés yu metti askan bi soxla ko gannaaw moom mooy chanteur du peuple ñu gis na ne jamono jooju noonu dafa doon traité ñii nga xam ne nii mooy patriotes yi ay petit con tey jii nii nag ñu gis ba président Bassirou Diomaye Faye faloo Wally Seck ne dafay woy kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ndax ci campagne électorale bi gis nañ Wally Seck di jàppale kii di Amadou Ba mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. parce que ki la bëggul moom ki bëggul Wally loo ko wax du ko sax waaye ki bëgg Wally loo ko wax Wally dina ko dégg. Amady soirée bi léegi mu jeex ma ñëw si daat ma ñëw Amady soirée bi léegi muy jeex te man fii mooy suma kër sama kaw seen mooy suma waxukaay j'entends des petits cons yuy wax kesew ma ñëw rek. sur ce coow li moom man dama bëgg màndu man liggéey laa xam way laa xam dugguma ci coowal kenn buñ ci dugalee waaju nag léegi moom daal sax nañ ma boy côté nañ ma moytu parce que bu ñu ma ci dugalee coow yi day am daaneel am daat sax voilà. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo non joomi amul heure Wally Seck mooy woy président de la république Bassirou Diomaye Faye teg ci di woy premier ministre Ousmane Sonko Pape Alé Niang ci biir vidéo bi tamit gis nañ kàddu yi nga xam ne nii Wally Seck yëkkati woon na ko gannaaw patriote bu ñu demee woon ci concert Wally Seck ne ko mënuñu di rey suñuy doom yow nga ne yow yaay chanteur du peuple sénégalais yi ñi ci ëpp dañ lay seetaan jeunesse bi ñoo lay topp ñuy rey jeunesse bi Macky Sall di rey jeunesse bi yow nga ne da ngay tëgg say concert dàqal sa concert ba beneen jour Wally Seck amul lu muy def di taxaw ci fi nga xam ne nii mooy podiumam bi nee na moom foofu la am pour wax ak ñi nga xam ne nii moom la mën a waxal naan leen les petits cons coow li bu ma ci duggee dina am ndaat saay tey Wally Seck moomu noonu moo taxaw ne dafay woy président de la république Bassirou Diomaye Faye ñun ba ñu nga woy ki nga xam ne nii mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko mais jamono ji nga xamee ne nii sénégalais soxla woon nañ nga yëkkati sa kàddu même bu nekkee benn kàddu bu ndaw waxuñu la nga woy sax mais sa concert sax nga yëkkati sa kàddu bu ndaw di masow ñi nga xam ne nii mooy sénégalais yi à travers sa chanson gannaaw yow porteur de voix nga ndaw yi ñoo lay déglu nga ne ndaw yi kat li ngeen di dund metti na maa ngi leen di masowu def geste bu rafet mais teewul da nga jàkkaarloog ñi nga xam ne nii mooy askanu Sénégal jàkkaarloog patriote yi di leen wax ne ay petit con coow li bu ma ci duggee dina am ndaat saay tey jii nii lépp weesu na ñu gis na ne nag yow ci élection yi da nga doon jàppale ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba say pexe bu sotti woon kon tey jii nii Amadou Ba mooy doon président de la république mais nag gis nga yàlla lu muy dogal moo tax àdduna lépp li nga xam ne nii yaa ngi koy waaj a def rek xalaat ci bu baax a baax tey jii nii sa woy bi nga xam ne nii woy nga ko président de la république Bassirou Diomaye Faye
ak premier ministre Ousmane Sonko teg ci Pape Alé Niang jamono ji nga xamee ne nii ñoom ñu ngi doon nekk ci ay difficulté boo leen ko woyoon jamono jooju noonu lay gën a am chance mais nag da nga bàyyi ba lépp jàll nga xam ne nii nag tey jii nii ñii la fi yàlla teg gannaaw yow say pexe sottiwul nga ne leen naa leen woy ndax woy bi ku ko déglu sax xam na ne woy bi neexul yow woy bi da nga nekk sax di forcer woy bi gënoon na mën a neex ci bu nekkoon na ne yow bi nga xamee ne ni président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi woon ci ay difficultés taxaw woon nga même waxuñu la nga jël position mais nga masawu askanu Sénégal xam ne ay xale yu ndaw lañ doon rey ay xale yu ndaw lañ doon tëj prison mais yow defoo loolu da nga préféré nga neutre préféré taxaw di jàmmaarloo ñi nga xam ne nii mooy booy Pastef yi mais nañ leen dem déglu ki nga xam ne nii mooy élément Barth yëkkati na ay kàddu yu am solo def analyse bu pertinente jëmale ko ci kii di Wally Seck ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. na wala amul. waaw loolu dafa leer. mu am benn artiste quoi démb ma gis ko muy way président Diomaye naan may leen ko temps. oui. Wally Seck quoi damay tudd sax tur bi. Wally Seck boobu noonu moo taxaw di way Diomaye Faye naan may leen ko temps Wally Seck ñun lay waxal ñu may temps wala bu ñu may temps Bassirou Diomaye Faye le président moom moo ñu ko war a wax. dama la laaj question ndax moom moo ñu ko war a wax. am na droit way aussi artiste la. Wally Seck bi dëkk bi di metti c'est ay doomam di dee ñu tëj seeni doom injustement di leen rey ñii di génn réew mi ndax di sàqi ndax amuñu woon benn nu mu tudd sax yaakaar ci seen réew. ñii ay amputé ñi yàq seen liggéey mu xam ni lii mu gis ci bëtam xam ni lii ñuy teg ji ay doomam wala ñi ko xamante ni ñoom dañ koy supporter fii nekk ay fansam ñu leen koy teg mu koy gis te waxu ci te nee na moom micro la yor mooy waxukaayam Wally Seck boobu moo demoon ba France jamono jooju suñu ay doom ñu ngi fi dee muy tëgg concert taxaw wax ak Sénégalais yi ne il nous a traité ñun jeunesse bi de petits cons il nous a dit y a de petits cons yu nekk di jéem a dal si sama kaw man damaa maandu ci seen mbir il a dit ñëpp dégg ko. mu ne damaa maandu ci seen mbir sama liggéey moo ma intéressé leneen lu waaye di wax sama yoon nekku si te nee na moom bu duggoon ci coow bi day jeex. waaw kooku ñu traité woon de petit con moom moo wëlbatiku naan léegi yéen may leen ko temps wala Sénégal nii wala Bassirou Diomaye Faye Sonko waaye nag heureusement xam nga ma ne heureusement. gëm naa ni Bassirou Diomaye Faye ñàkkul fayda te du dugg ci lu ñàkk fayda. gëm naa ko ba tax du topp ñii nga xamante ni amuluñu njëriñ réew mi gaa nag c'est le président de tous les Sénégalais bu defaree Sénégal pour mu baax intérêt sénégalais yëpp lañ nag ku ci nekk gis sa bopp waaye su ma nee du topp ñenn ñii nii ci ñu ñàkk fayda yooyu mooy seen haut patronage yooyu noonu ñuy jéem a waajal ak seen i tuddee drapeau yi ak seen yu kenn xamul yooyu noonu pour ñuy jël l'argent du contribuable di leen ko jox wala ñenn ñi nga xam ne tekkatu dil lañu fu tooy ñu takk pour ñu leen di sàmm wala di leen aar comme nguur gi fi nekkoon nu ko daan defee ba du ñu fayee impôt ñu déggoon ko fii ñu ne dafa am nguur gi fi jëpp téye impôt ñi sénégalais yi ci ndoddu sénégalais yi ñi nga xamante ni dañuy liggéey ay milliards wala ay millions ci ndoddu sénégalais yi te lu ñu am sénégalais yi ñoo leen ko jox ñoom ñoo taxawoon di saaga sénégalais yi te ñoom ñoo wëlbatikuwaat ñoo taxaw ne ñoom ñooy wax ak sénégalais yi ñàkk ñu fayda ñun ba di leen déglu dégg naa fi sax kenn ci ay àndandoom taxawoon fi naan moom RTS taxawaayu RTS la tuddee maanaam ku ñëw rek mu far ak moom ñàkk fayda weesu loolu ñàkk jom ci góor yàlla yow nga ne góor yàlla nga taxawoon fii beddeeku ñëpp maandu ci seen mbir sénégalais yi di dee xiif di deew ak mar musul nga gis ci ay marche musul nga gis ci dara nga ne te yow nga ne porteur de voix la tey yaay taxawaat naan sénégalais yi kii dañ leen wax ñu maandu ñun tamit suñu mbiru sénégalais yi te bàyyi gouvernement bi mu liggéey gouvernement bi lu ñu war a def ñoom xam nañ ko ku ñu war a may temps bu ñu leen waree may temps ñun xam nañ ko bu ñu leen warul may temps ñun xam nañ ko du c'est pas à lui de nous dire ndax dañ koy may temps wala ñu moom mu ñu traité woon de petit con. jërëjëf voilà merci beaucoup en tout cas l'élément Barth ladies and gentlemen bi booy. na wala amul. waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii muy kàddu yu am solo muy analyse bu pertinente bi nga xam ne nii élément Barth def na ko jëmale ko ci Wally Seck dañuy wax Wally Seck rek ñun amuñu dara luñ la jàppal ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom kii nga xam ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye président Sénégal bi yëpp la ñi ko voteel ak ñu ko voteelu ñi doon xeex ak ñu xeexul yëpp ndax Sénégal bu baax moo ñu tax a jug Sénégal bu baax moo taxoon ñu doon xeex Sénégal bu baaxee ñëpp lay xeexal mais ñi nga xam ne nii nag ñoo jëloon position ku ci mel ne Abdou Guité Seck moom duñ ko mës a fàtte ak ñeneen Queen Biz woykat yi ñi nga xam ne ni jëloon nañ position ci bi muy metti duñ leen mës a fàtte
j'espère que nag lii dina la servir de leçon ba prochaine fois ñaanuñu ko yàlla bu la askan bi soxlaa di nga taxaw ci côté askan bi mais pas ngay xool ñi nga xam ne nii mooy say intérêt personnel nga taxaw fa. sama gars yi vidéo bi tey fii lañ koy jeexalee di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.